bismillah li xeeñ ci Sénégal gi la neexul de déedéet l'indépendant yéene kaay ne élection député yi day waaw lii xeeñ ni la mooy musiba mbaaba kumba laa la wax waaw parce que Macky Sall nag mi ngi jël kon ay ngànnaay daal di koy jox nag ay nitam opposition bi tamit ñi ngi taxaw ni la ne danañu xeex am na ci ay punkal ay groupe ra yoo xam ne daal maanaam waa nguur gi la daal di leen recruter jox leen ay ngànnaay ay fetal ay jaase ki paaka way samba ay kuuru roof ne leen diggante Médina ak Fass Colobane ak banlieue bi ci Ndakaaru ngaa jël Jóob ne mbir ma sap waaw fi mu nekk ni leen ak jàppale ne contact der yi day gars yi am nañ liggéey de dëgg la yéeni kaa gi ne waaye gis nga tension politique bi lé nii gis nii sëriñu kii di Ousmane Sonko laa la wax waaw bind na lettre Macky Sall de ne ko gis nga monsieur le président Macky Sall gis nga ca jamono ji ñu ne sénégalais daal fi mu nekk ni leen jafe-jafe bi nga xam ne kon moom la ñu dund nii mooy wàllum koom gi la dund gi mitti na génn xeetu mitti goo xam ne maar di Italie embargo bi nga xam ne kon daal dinañ ko koy embargo Mali gi lé ak coow la ca Ukraine ak Russie waaw daal di koy dikk nag gën koo rey te gis nga nag monsieur le président Macky Sall keroog ba nga xam ne fukki liir ak benn yee daal dinañuy dee ca hôpital Alaaji Maam Abdou Aziz Dabakh ca Tivaouane waaw ca laa la naroon a bind lettre bi lé waaye discours Serigne Babacar Sy Mansour maa ngi koy jaale waale de man Mbacké ak ngan gi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké def ci Ndakaaru njaay jël joo moo taxoon kon ma daal di ak sama lettre ba waaye gis nga monsieur le président Macky Sall jàppal ne man mii bind lettre bi day Mbacké balay sa waaw bokkoon naa ca jamono ja nga xam ne république bu lumb moo daal di jukkoon taxaw ne da lay xeex te sa bëgg-bëgg nekkuloon dara lu dul jiite réew mi de ñu daal di lay jàppale taxaw la te gis nga nag monsieur le président waaw jàppal ne def nga ñaari mandat dëgg la fexeel nag ba am way dugg ci histoire te loolee day moo ëpp doole fuuf tali ak ay pont yoo xam ne nag moom ngay defar ni lée te gis nga nag monsieur le président Macky Sall dana doy waar lool buñ ñu bëgg loo dund lool la ñu dundoon te 2011 ak 2012 gi lée te jàppal ne nag gis nga bu dul suñu xalif généraux yu sell yi lée yow rek yaa mën a saxal jàmm fi lée te jàppal ne nag ba ñu amee indépendance ak léegi ni lée ñu ngi ci réew mi di voté fexe leen bu mu yàqu libération yi ne kaay ne marche bi nga xam ne daal moom la waaye yow fas yéene nii ak waa Benno Bokk Yaakaar waaw gaañaa nga ca xuloo bu miti de parce que Barthélémy Dias nee na àllarbay suba kii fa la xeex troisième mandat bi di commencé laa la wax Alioune Ndoye waaw nee na danañu jàkkaarloo kan ak opposition bi 24 heures yéene kaay ne téye bi nga xam ne téye nañ ko kon liste Yewwi Askan Wi waaw daal di jàllale tamit liste Benno Bokk Yaakaar bi lé waaye yow suñu démocratie bi ci boppam lañ jël ne ko jiix waaye lii ñaaw na Walfadjri ne déet liste Yewwi Askan Wi kay day jàll rek wala mu yàqu laa la wax ça passe ou ça casse barke Rasoulaay professeur Amsatou Sow Sidibé waaw nee na boo leen bëggee dégg dëgg conseil constitutionnel daal doggaat ko rek Walfadjri ne te gis nga xeex bi nga xam ne day waaw moo nekk nag ci wàllu bi lé waaye Yewwi ñàkkaguñ de déedéet parce que Amadou Ba juriste la bu Pastef day nee na xanaa xamoon leen ne ba léegi ni lé waaye Yewwi ñàkkaguñ non parce que nag 50 yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liste ba suppléant yi waaw mais bu leen neexee démissionné ku ci nekk daal di démissionné nag joxe ay raison yu la neex moo xam familial la wala leneen ak leneen saay bu leen neexee def ko nag laa la wax fii ba fanweeri fan ak benn laa la wax tant que élection yi la jotul bu leen neexee ñoom ñëpp ñu démissionné loi tam may na waa Yewwi Askan Wi ñoom suppléant yooyee ñu daal di leen remplacer nag laa la wax waaw waaye gis nga nag bu loolee jàllee des na beneen xeex bu dul xeex judiciaire ba mooy wàllum politique engagé xeex ak waa kër Macky Sall yi lée rek critique yéene kaa ne pèlerinage marial de Popenguine waaw Monseigneur Martin Boucar Tine nee na xeex wàllum kàcc rek ay fen daal di mensonge xeex wàllum guerre ak mbirum violence rek waaye gis nga violence koo gaay critique yéene kaay nee na en tout cas day lii xeeñ nii laata élection yi lu diis la ki fi nekkoon àttekat day juge dem nee na loi ci boppam lañ xot doxam li lay kot ko lëmës Ndiaga Sylla day nee na gis nga yuxum république bi moo ne tërëral moo tërëf daanu ca suuf ministre de la justice day jàpp na ne li conseil constitutionnel def looloy droit Aminata Touré ne defante rek archevêque bu Ndakaaru ci élection député yii nee na ay élection yu am jàmm te leer nañ lañ soxla ci réew mi waaw waa yaana maar ci tribune yéene kaay waaw nee na kalaame di recours yi nga xam ne nag maanaam dañ koo rejeté conseil constitutionnel day waaw kay ma ngay dugal nag réew mi ci guta yéene kaay gi ne société civile ak opposition bi yëpp doog nañ taxaw waaye yow conseil constitutionnel gii waaw est-ce que waruñu koo taal rek benn yoon sotti leen essence daal Amsatou Sow Sidibé nee na conseil constitutionnel bi lée daa politique torop daa doy sax nag maître Assane Dioma Ndiaye waaw nee na mbóot mi nga xam ne moom la yàlla defoon ca ñoom di mit ba daanu na un mythe s'effondre laa la wax Ndiaga Sylla nee na écarté opposant yi coup d'état la ci wàllum démocratie bi laa la wax professeur Ngouda Mboup nee na Antoine Diome ak conseil constitutionnel day non war nañoo gindi nit ñi jox leen ay explication yu leer Seybani Sougou moom jàpp ne gis nga conseil constitutionnel lii mu def ni lée du dara lu dul fraude la tappale la fraude la Sud Quotidien liste Yewwi Askan Wi nga xam ne kon nañ koo invalidé Sonko ak Yewwi Askan Wi day dég leen ne hors-jeu source année loo ca gis waaye Yewwi day danañ wax ak seeni ñoñ di waaw ndaxte nag ñu jox leen autorisation wala bañ leen jox autorisation suba jàmm ci àllarba ji place de l'Obélisque la place de la nation les écoles
yéene kaay ne àllarbay suba gi day maara day taali parce que waa Yewwi Askan Wi lé dañoo fas yéene guerre de te waa Bennoo tam nee nañ dinañ jàkkaarloo ak ñoom Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty waaw daal dinay woon ak taalibe yëpp ne leen pare leen toog leen ngeen pare réew mi quotidien moo tax àllarbay suba gi maara day taali mercredi de tous les dangers doy na waar la doy waar kay leese ko yéene kaay nee na gis nga jouru match Sénégal bi waaw dama ne la nees tout musiba mbaaba kumba benn lieutenant GIGN gendarmerie waaw moo jàpp benn policier benn chemi ak commandant caxatee leen commandant ba kay hôpital lañ ko mujj yóbbu terminé yéene kaay ne njëgal essence ba de yokku nañ ko de ministre pétrole yokku na ko de Macky Sall kay fa jaar laa la wax sursaane waaye yow stade Abdoulaye Wade moom terrain bi bon njimbon lii lan la musiba mbaaba kumba bi day parce que stade bi ni muy yàqoo ci boppam moom moo gaaw waaye stade bi tam niñ ko tabaxee daa gaaw de taf la sabab lu ni mel day mooy étude yi nga xam ne moom lañ ca waroon def bu ñu sukkandikoo ci experts yi ñu contacté defuñu ko de stade ba ca boppam suuf sañ ko lal su ndox ma bëriwul lool day nooy xotee ko teg ca gazon boobee nag ngir kon mu jaar yoon dëgg ban bi ci boppam lañ waroon a xolli gas ko ba mu xóot benn ingénieur moo wax lii waaye dara lu njiig nguur gee njàg de stade yéene kaa ne en tout cas gayndee ginnaaw bene waaw tey ci talaata ji day danañu daje kon ak Rwanda dem naa ca lamb ja Balla Gaye 2 ci suñu lamb waaw daal dina jël nag rendez-vous ndax doomu Double Less gi nee na léegi lépp leer gaynde Géejawaay gi ne maa leen wax li lée tey Balla Gaye waaye mbir mi dee ak lu mu leer Macky Sall nag xam ne politique du métier suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree sama waa ji mën a la tëjal yëral waay yëral xam ne ñu jotali yëral